Jegy beik a körkörnik a hármanyag. Bulgenna, buldenfen. Tagal hárma, de többi néhol, csak Edi Csobrán. Yeah! Brother Protection, the top one. Timbuktu Studio. Yeah! Élection yi saa yu jege dere to askan wi touru dagg ceru malat malat manto yi bëgg nguuru jeune yu ñak référence tok su bop nguur di wote xol yi zéro tolérance askan wi dem ba fossé détenu politique polémique sacrifié albinos sa ci lire su hôpital ñaata xalé lañ fi rendi teken si yeen waxul sëriñ ci wara wax nopi sa boss les waxul yaram daw na xol toy sénégalais ya ngi joy rongañ te wa faire sacrifice bi dafa doy dem nañ ba légui du ben tout tank bu ñame genn xatu ñaw te fi ñuy dund jural len traumatisme jor nañu fi pour taxaw jël suñu matu kay wajuri baña sagan fexé sam sen dom deglu len du jam légui xalé égal jaay kidnapper la ray ken xamul li fu mu jëm joker no no bi bopp école xalé genn genn ci ñom nga iri naxé ko xaaliss yoni ko duggal ko ci tabax rendi japp ko paabu gis ci ginaaw borom daraaje wiri wiri deretu ndaw yu turu ci réew mi musiba la fay indi duggal ci auto xot muy pot poti nga door ko pañ dag seen cieur tassara ko ci ay bopp koñ yi ñaaw te fi sacrifice wax ma lu ko fi jaar alal daraaje pouvoir moy sa febar choqué xalé amul gënd sénégal li ko wër way ya nga xol me nekul leng lu wër way gone jabu ci gone mo jabu ci fune fele wo bi mën na dak way ñata xala lañuy reey ngeen deggolante ñi gëna bari rek ngeen deggolante nir yalla ak waro solo ku ñu walu na de ben xala waro tur rek de défense nga jël ko yóbbu daal di faat ay mbokkam mu jey jaaxle dëkkee wër ci lu dul feeñ amaana xamoo woon lu mu waroon doon ni ëllëg ca nañu jëli mesure sàccum xale ndax mu mën fi deeñ ndaw tey ñooñ ñi war a jiite réew mi ëllëg dañ leen a war a sàmm njàngi wàcc ñibbi si parents yi jël matukaay surveiller bi bu ni ko taay état bi tegi daan ci bépp jokkeer empire des églises des mosquées mais nous sommes empire des démons perdu à cause du com ce sont des innocents qui coulent en guise de sacrifice. C'est un fléau inhumain, irrationnel, tactitiste qui pour dire non à Satan et ses partisans. La lueur de la lumière brillante de l'avenir, c'est l'enfant. Ils veulent vivre et grandir sans ses parents. Ensemble, levons-nous pour ce combat.